xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci ndaje li nga xam ne moom moo amoon ci biir palais de la république te mu doon jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bureau politique bu waa parti bii di Pastef li ni mel daal di nay jur akub jàppante bu daal di jaar ci diggante ñaari leader yu daal di bokk ci parti bi di Pastef te ñooñee duñ kenn ku dut Cheikh Bara Ndiaye di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak kii di Marie Rose Faye di tamit ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal coo loolee nu mu demee moom mooy que ne Cheikh Bara Ndiaye dafa daal di génn daal di fësal ci compte Facebook am que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu daan dalal bureau politique bu waa parti bi di Pastef da leen a daal di xamal foofee que ne mérite moom moo sabab Ousmane Sonko tànd ko daal di koy def candidat ci élection présidentielle 2024 ñu daal di génn nee tamit nit ñi xamuñ lu tax ñu daal di koy fekk ci prison ba mu nekkoon daal di koy def candidat neewoon na tamit docteur Abdourahmane Diouf deful dara te rapport bi nga xam ne moom moo indexé kii di Mimi Touré akub rapport commandité la. ginnaaw nag ba Cheikh Bara Ndiaye fësalee kàddu yooyee ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di fësal kii di Marie Rose Faye moom daal dinay jël beneen boor bu jubluwul ci bi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye daal di fësal kii di Marie Rose Faye mi nga xam ne moom moo teewe woon réunion boobee daal dinay xamal Sénégalais yi que ne lenn rek lañ fa daal di waxtaanee te moom mooy slogan waa parti bii di Pastef te muy mooy le don de soi pour la patrie maanaam fàtte sa bopp ngir intérêt réewu Sénégal waaye tamit ne nuñ ko defee dañ koo daal di def ci akub détermination bi wane que ne képp ku fa teewee woon Sénégal kese dong moom moo la daal di ñor nee nag keneen ku yëkkati ay kàddu te waxut li nga xam ne moom la daal di wax ne kookee ci ay manipulation dong la daal di nekk waaye ne moom mi nga xam ne moom moo teewee woon réunion boobee di doon jaar ci diggante waa bureau politique bu parti bii di Pastef ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne foofee jàmm ak salaam rek moom moo fa amoon amul gaaruwaale amul tëkkuwaale lépp ci respect lañ ko daal di amalee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.